seet na itam société bi gis gànnaay yi fi mag ñooñu nan la ñu ko jiitu woon jànkonteeg tubaab bi ñii doon daan jóg faf seen jaas yi ñii jóg faf seen kurus ñii jóg di xeex waaye xeex yooyu yëpp tubaab bi moo mujj sot génn vainqueur. Cheikh Ahmadou Bamba indi ubbi beneen nouvelle page histoire indi beneen forme contestation beneen forme résistance boobu moom moo ko waxal boppam moo bind si xasidaam yi bi tubaab bi waxee ni moom dafaa indi guerre dafaa def guerre sainte Sëñ Tuubaa daf leen tontu si xasida gu na wax yaa jumlatan dafa ni yaa jumlatan qad salasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni naatiqina bi annani abdun ilahi wa innani la mujaidu wa dannantumu an almadafiya indana wa kullu min zuqilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abdahu wa qadimu abdallahi wa xaamidu wa maqaalukum inni ujaidu sadiqu inni li wajhi illahi yalla ujaidu inni ujaidu bil ulum wa bit tuqa abdan qadiman wal muayminu shahidu bi nu ko si gàttal tubaab bi bi nu ko junjee ni da ngay def jihaad comme ñi fi jiite woon defal leen uhunam waaye man ni may defee jihaad wuute nag ñi neneen doon defee jihaad damay def jihaad la grande guerre jihaadu nafsi xeexat bakkan mu dal di résistance beneen forme c'est la résistance par la science et par la foi Sëñ Tuubaa ni yar samay nit jubal leen si yàlla xiir leen si jaamu yàlla sellal seen ruu def leen ay nit yu mat sëkk man noonee laa di jihaade loo tax ni ujaahidu bi ulum wa bi tuqa man day maa danaa jihaad si xam-xamu diine agal yàlla te doon jaamu yàlla doon jawrinu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolee dal di tàmbali dajale nit ñi sanc Tuuba sanc daaru dem jóge Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol rondu tuuti sanc Daaru Salaam dal di sanc Tuuba ñu dugg si atum 1895 fekk lu jiitu loolu moom Cheikh Ahmadou Bamba dafa nekkoon jullit bu mat sëkk mu ràññetle tubaab bi ñooñee mu rëy yëpp si ruutale leen ak ràññetle xaak moroomam su fekkente ni tey jii ab xaadir moo jóg ni dafay jihaad ñu dal di yëkkati yeneen yoon ya su fekkee ku mos jóg daal ñu seet te nga xam ne si réew mi na wuute ngeen am ngeen waroo tuuti ñu yëkkati la ngeen xeex ba dee ba dara desul lu dul jeex moom mu ñëw eggale leen Cheikh Ahmadou Bamba nag dafa jimmi ni du tooñ boromam du tooñ moromam tubaab bi mosul man soulever kenn contre moom ba loolee moo tax bi mu tàmbalee dafa jëkk dal di dajale jullit ñi réconcilier leen dafa daal jaar si yoonu ci jaxaadir ba wéy def na si lu mat juróom-ñetti at ba lépp loo xam ne Cheikh Abdou Qadir Jilaani radiyallahu anhu indi na ko si yoonam te muy jëriñ te man jëriñe mu egg si fa sa Cheikh Abdou Qadir Jilaani eggoon noonee la def itam yoonu Cheikh Ahmad Tijaan ba egg si fa si Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu eggoon noonu la def itam yoonu Abul Hasan Chazali ba egg si fa si Chazali eggoon ba nga xam ni waaye mu toog jamono Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fee Cheikh Ahmadou Bamba dal di bàyyi tarixa yooyu yëpp bàyyi yoon yooyu yëpp fu mu si mos jaar mos na si fos ci yéene nag ni dootul royati kenn dootul toppati kenn lu dul ki nga xam ni mooy gën si mbindeef yi moom la yàlla wax si alxuraan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ni yonente bi mooy modèle yonente bi mooy exemple si jamono yooyee la dépassé tarixa yi te jetéwul anathème si tarixa yi maanaam bokkul si nga xam ni doon ni tarixa dafa sewal wala baaxul dafa ni fa kullu wirdin yuridul muda li hadratillahi walan سواه انتمى الى الجيلاني او انتمى لاحمد التيجاني او لسواهما من الاقطاب اذ كلهم قطعا على الصواب دال دي ورد واي جاب دانا ايغال نيت با سا يالا مو خم nga jàpp werdu tijaan werdu qadir wala werdu keneen kudul Cheikh Ahmad Tijaan wala Cheikh Abdou Qadir radiyallahu anhuma bo li si am solo moo di nga wéy seen digal topp seen yoon ba seeni tere waaye Cheikh Ahmadou Bamba fekk na si jamono yooyu moom bi mu toppee bu tëboon tëb indi yoon wii mu indi ñu ni xamul yoon yale wala jaar waaye daf sa jaar doon sa taalibe wax na si débim si njëlbeenam mashayiqi Abdul Qadir Jilaani wa Chazali maama Tijani bi mu demee ba dépassé leen itam dafa wax ni li xutama faqa bi Jilaani ali ridwanu lazi alaani tamantali bi ma bi Tijani faqa wa kuntali bi marjani la Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhuma doon seboo defoon seen jaloore defoon ko seen karama
nit ñi neewee leen ka yàlla jox na ma ko sa jamono yooyee nag la dal di jàkkaarloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dal di def nag benn l'islam tourner une nouvelle page sala ni ubaa'iu alhamdulillahi alladi sarafani bi lutfihi min bida'i li sunnani ubaa'iu lyawma rasulul mustafa bi xidmatin wa asalullahu lofa bi mu jàkkaarloog rasulullahi feeñu ko mu dal di xam ne gis na nag la vérité def na la quintessence l'essence de la vérité dal di ni nag dépassé naa yoon yi fi nekkoon l'histoire la pensée islamique africaine tourner une nouvelle page parce que lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba sunu maam yu baax yi fi nekkoon kenn ku si nekk da nga affilié woon si benn confrérie boo xam ne nit ku baax ku rëy si yàlla ku sell moo ko sosoon muy dox ba egsi si réew mi mais si pour la première fois Cheikh Ahmadou Bamba jàkkaarloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gisante rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dal di une nouvelle page dal di nag li ma doon yoon yi ma doon topp yëpp rëbb sa coow ga dëgg gaa ngi nag yoon yi ma doon topp yëpp yoon la uhunaam dana jariñ ku leen topp waaye dëgg-dëgg yoon wi moo di yoon wi nga xam ni moom la yarekat bu mag ba moom la kookee nga xam ni moom la yàlla réyal ba ni inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kookee yoon wi mu tëral mooy dëgg-dëgg yoon bés naka tey nag yoon yi ma doon jaal yëpp banaa leen sama mbir yëpp daal moo di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolay moo tax lii munu indil du tarixa du dara seeka nag colonisation bi tubaab bi moo ko doon tudde secte au début du siècle di ko tudde mais moom rassembleur la dajale katu nit ñi la loo tax mu tudde nitam muridullah lan mooy murid dafa ni isil murida la uridu abada si waa rida rahmanu haydu qasada murid bi le murid c'est celui qui ne cherche que l'agrément de son seigneur murid bi mooy ki nga xam ni bëggul dara lu dul am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi tibaay quran wa sunnati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam loolee moo footam nag yàlla xiir ka jagleel ka ndax ñoom du ñu ñëw si jamono ndaree jamono feebarul jamono yooyu fekkoon na nit ñi di bañante tubaab bi topp nekk sa ndar ni ku fi wut baat ma dagg sa baat daggoon na baatu mag ñi fi nekkoon ñenn ñi mu sànki leen ñenn ñi tukki ñenn ñi génn réew mi la Cheikh Ahmadou Bamba delluwaat sanki Daaru Salaam ak Touba ni dafa déstructurer la société restructurer que delloo nit ñi seen dignité delloo nit ñi seen diine su fekkoonte ni dana am faute si zahir bu tax tubaab bi yóbbu ko loolee moo di fotam looloo waral 1895 looloo waral 10 août tubaab bi décrété bi mu demee dekkali Mbàkke Bari commandant Leclerc fekk si Mbàkke Bari le 5 septembre 1895 ñu daal di kaa jugé décider sa déportation au Gabon loolee yëpp loolu lii mu doon lan moo doon Gabon jamono yooyu Gabon ak Nouvelle-Calédonie ak les îles du Pacifique dañu nekkoon ay mouroir ay deewukaay yoo xam ni tubaab bi képp koo xam ni tëng ka wala bañ nga ka wala am nga bañ ko sax moom Cheikh Ahmadou Bamba mosul bañ jenn ku yàlla bind waaye mosul bokk ak ñoom bëgg wuute bëgg-bëgg moo taxoon tubaab bi defa ni dafay ñëw wàllu àddina ak taxoon jóg te moom bu mu ñëwee jamono la gedd àddina ak li si biir jublu boromam ni dann boromam mosul xalaat lenn lu dul boromam mosul wax kenn nit itam lu dul lu la jëmale sa borom ak lu la jubale si boromam loolu moo tax en 1895 septembre 1895 tubaab bi décrété ni daf koy en exil Gabon mu dem def fa 7 ans ak 9 mois wala juróom-ñetti at yu manqué tuuti bi mu laataa dem am na coono bu nekk daj na ko si réew mi mu laataa dem que ñëpp lu waaye gàtt xam-xam si moom dajale na gis na ni ñetti guddi Ndakaaru yu ñu ko doon kile ak gaynde gi woon si gaynde gaak yeneen ak yeneen Serigne Moussa moo nu gën éloquent pour mën nu leeral loolu Serigne Moussa ku xalam ñetti guddi Ndakaaru Serigne Touba lan ngay xalaat. soo xalamee yaaru guddig Ndakaaro ba dégg wax jaba mboox nga waaru isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota taarani al jaadi bil armayi nafsi walakin sabanil mayi keroog tubaab yi ko baala koog sàndarma bu tudd Ibra Binte Gey ngir warma mu baale koog soxnaam su tuddaana fay mu daan ko toggal yàlla xëy ko fay borom ndarum Ndakaaru dal kiy woolu bu tudd capitaine su ñeenan ko moolu keroog
la doon bëgg jaar ak noon ya njool ma kaaya ko mu jéggal noon ya ma nga naaw ki na la teg yu daafiwu ani la sina mano ya saafiwu Cheikh Bamba naa ko hasbiya lillahi daaran wala ilaha illallah lii la Bamba ma sox fi njaareem ma way ko man mi suulay jalooreem bisu keroog lañ ko génne yóbbu feneen mu fekk gaynde boofo ñu boole ko gayndeem nga tëj leen foofa gayndeem nga mel ni xar mu gis borooma si tuut ñu daal fi yabal sandarma muy xont gaynde ga mburoog tàndarma ba mu ñëwee fekk sëriñ bi julli ñeloor gawaa fa kanamam yi delu xibaar ko kilifa ak Ndakaar keroog buram daar mer na wajatu fi Ndakaaru bi xer ku giwal makaaru ñu dal ko fa jëlee yóbbu ci menn mbedd boole ko fa yëkk wuy yafal wuy fard keroog mbedd ma dañ ko garanti bisub keroog ruuga la bur garanti Seex Bamba ne ba mu tawee jëm si ci moom wuute wul ak borom mi laaf amuli buum ba mu ñëwee ba jub ko faaf ner meelo xooj gaani fallit fa kanam Jibriilu ku weddi lii ngeen ji saw koor koo nga xam ne googa góor moo man góor nee na su doon wali yu wuy fayantoo kon mu alag leen ba xirem yàggantoo nde daani yaal gayndem gaaray noonam ya Muusa labal Firaw no xotti yoon ya noonu labal bañam ya rey noonam ya Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya su keroog lañ ko daldi kablo labbi tugal ya naa leen kii ku mag la ba kablo sëriñ si ngeen daa sanki mboolem di jaali moo ci gën di pank ñu dal teer Sénégal fa waa Seex Bamba toggloo fa samalaax ba mu sottee lal tabi wil di miri naaw moo gën a gaaw ca gaal ya mel ni njanaaw bisu keroog lañ ko jarax mu wiy giyee ñu naan ko lee nga sanku ngir dangaa léej Seex Bamba naa leen fudul fu yàlla nekkul mbaa lu mu wute loola daa